bege kii du père Suluxu yow. laay Genzman xoolal bul ma waxaat bëggee de. waa mais jantal père lan la. duma sa morom laa la wax bul ma waxati ay jantal père wala ay bëggee sa yëfu réewande yooyu wan ko seen waa kër de. kon père yow affaire yàpp bi keroog nga ma meree ba léegi. kon xam nga ko yow magum jëm bu tal ni man nga ñëw jaay ma yàpp ndekete yàpp kaña nga ma jaay. père nag maa ngi jéggalu loolu erreur la woon rek. laay Genzman demal sa yoon man awma lu may wax al nit ku bon. père nag garaawul bul wax loolu. waa léegi xoolal bëgg a jubóog yow moo tax xoolal tey cadeau laa lay jox xoolal lii lan la. laay Genzman lii lan la téléphone. du téléphone kese de kii iPhone 15 la yaay boroom. laay Genzman mbaa wóor na xam naa la de yow yaa raw waa prison break. wóor na père sama nijaay bu nekk Brooklyn moo ma ko yónnee. kon danga ma koy may nii. jëlal père lew na la yaa ko moom. merci laay Genzman pourtant yow bonoo de dangaa xamul àdduna rek mais gos bu baax nga yal na la yàlla fay. amiin waay père léegi juboo nañu ah. waaw iPhone 15 kay ku la ko may nga war a mën a juboo ak moom xoolal yow ngoon jaaral sax ma am lu ma la jox yow foog ma neexal la. ban heure. ay booru 6 heures yooyu rek. ok père jaajëf. jaajëf laay Genzman xaaral ma ñëw dugal sama puce bi ci iPhone 15 bi commencé woote di vocal tey damay doose waa koñ bi. asalaamaaleykum groupe WhatsApp les vieillards de la banlieue maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam man la Alaaji Suluxu Njaay maa ngi leen di yëgal nii léegi iPhone 15 laa yor 15 moom laay vocalé nii léegi sama niveau dépassé na leen ñoom Sonko ak Macky Sall laay waxal ku mu nakari nag nga taal gaz toog si. mi ngi may woo de kan moo ma njëkk a woo ci iPhone bi nii allo waaw Alaaji Suluxu Njaay laa tudd ancien combattant gañe xaalis lan laa gañe foofu 100 000 francs ci moom téléphone bi moo gañe 100 000 francs booy téléphone bi maa ko moom waaw maa ko moom semaine passée laa ko jënd ak sama xaalis waaw yéen a ngi ñëw léegi da ngay indaale 100 000 francs yi ma gañe ok booy maa ngi leen di xaar gaaw leen boo ñëwee ba ci rond-point bi rek boo laajtee Alaaji Suluxu Njaay ñëpp ma xam booy gaawal indi sama 20 junni yow laay xaar. xew-xew amatina de xale yi seen livre les codes de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen